juróom-ñaari waxtu ci ngoon jot xibaar yu marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki yi njiital réew mi Macky Sall daal di yëkkati ay kàddu rek ca forum mondial de l'économie sociale ak solidaire bay am ca gox bu Diamniadio moom nag mu ngi xam ne nag ay waxtaan war na am ngir ñu jëm ci wàllum transition énergétique di ngeen dégg kàddu yu njiitu réew mi Macky Sall ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar niki démb nag weccantey lenge amoon ca primature ñeel njiital jëwriñ ji ak jëwriñ ji ñu dénkoon wàllum tàggat yaram naka noonu jëwriñ ji ñu dénkoon wàllum sàmm gi ñoom nag yëkkati nañ fa ay kàddu di ngeen ko déglu ci biir xibaar yi nu mu gën a yaatoo. jëwriñ ji ñu dénk wàllum aéroport international Blaise Diagne di Abdoulaye Dièye nag moom nag demoon na ca Ziguinchor ngir saytu li nga xamante ni moo di avancement liggéeyu aéroport bu Ziguinchor rafetlu na bu baax a baax na liggéey boobu di demee di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. tali bi di wéy di faat ay doomu aadama bu ñu sukkandikoo ci agence nationale de sécurité routière lu toll ci ñetti téeméer ak juróom fukki doomu aadama rek ñàkk nañ seen ay bakkan jëm ci wàllum l'accident ba tax askan wi yey yàbbi ci lu ni mel bokk na li des seen xel ba léegi di accident bu Sikilo nga xamante ne lu toll ci ñeent fukki doomu aadama ñàkkoon nañ ci seen bakkan di ngeen déglu ñenn ci ñoom ci biir xibaar yi mbokk yi li lépp ab tënk la bu ngeen taaxee la tuuti ñu yaatal. dal leen ak jàmm xibaar yi dañ koy doore ak forum mondial bu économie sociale ak solidaire bay am ca centre international bu conférence Abdou Diouf ca Diamniadio tey nag njiitu réew mi Macky Sall teewoon na ca boobu leen ndaje wax rek lu jëm ci wàllum réchauffement climatique ak gàllankoor yi nga xamante ni am na ko ci jaww ji njiitu réew mi Macky Sall sax mu ngi woote ay waxtaan jëm ci wàllum transition énergétique boobu lee forum mu ngi door benn fan ci weeru mai dina jeex juróom-benn fan ci weeru mai bi ñu nekk. ñu teewlu kàddu yu njiitu réew mi Macky Sall. Les pays les moins pollueurs qui subissent le plus les effets du réchauffement climatique. réew yi nga xam ne ñoo gën a néew li ñuy polluer ñoo gën a yëgg li ñuy wax réchauffement climatique te ñooy réew yi gën a ndóol te ñoo gën a tardé ci processus d'industrialisation kon mënuñu nekk ci même responsabilité ak réew yi gën a am ay industrie te ñoom seeni production li ko dalee ca révolution industrielle ba ci njeexu 18e siècle moo tax ñuy dund li nga xamante ni moo am ci coppite jaww ji te loolu moo tax réew yi jëm ci développement di sàkku transition énergétique bu yemale ñëpp Sénégal nag jamono ji may wax ak yéen am na lu toll ci 31% ci énergie renouvelable ci parc de production am bëgg naa leen fàttali tamit ne am na lu ëpp 600 millions africains yoo xam ne ñu ngi dund ci ñàkkum électricité lii yëpp war na tax ñu gën a boole. forum bi nag bu weesoo économique social ak solidaire bi day samp ab laaj bu ñuy yitteel ñun ñëpp réewum bët gànnaar jàpp réewum bët saalum autorité étatique ak autorité territoriale ak bépp secteur moo xam privé wala leneen dañoo war a booloo ngir saafara bile mbir yaakaar naa ni daje yu mel ni dina tax loolu leen mën a antu. Pour un monde meilleur parce que plus juste et plus solidaire. ca primature la ñuy desani ndaxte beneen weccantey lenge am na fa ñeel jëwriñ ji ñu dénk wàllum sàmb gi di Ali Saleh Diop ak njiital jëwriñ yi Amadou Ba moom mi la di Amadou Ba wax na fa ne dinañ tàmbale rek xool nan la ñuy def ba feetu tabaski bi xar mën a doy ci Sénégal ñu teewlu kàddu yi Amadou Ba ak Ali Saleh Diop. Mesdames, Messieurs. Monsieur le Premier ministre daanaka liggéey bu ñu jot a def ci ministère de l'élevage liggéey bu mucc ayib la résultat yi wane na ko perspective yi tamit daanaka ki ko dégg tamit sa xel mun naa dal maa ngi dem wante nag sama xel mi dal na ndaxte liggéey bu ñu def dafa di liggéey boo xamante ne dafa mucc ayib waaye balaa ma lay jox kaddu dama bëgg nga may ma tuuti jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom laa àndaloon liggéey seen courage ak seen engagement ngir secteur ministère bile de l'élevage mën a jëm kanam. Monsieur le Premier ministre secteur de l'élevage ñëpp nangul nañ ni que jamono jile kat mi ngi dox bu baax a baax
rawatina secteur privé bi. secteur national de l'élevage itam daanaka mu ngi dox loolu nag li ko sabab bokk na ci équipe bi nga xamante ne dañuy daal di engagé wu bu baax a baax ngir mën a relancer secteur bii fi mu toll nii tembe daanaka il suffit seulement ñu daal di leen accompagner di nga gis secteur élevage bi dina développer. Il demande juste à être accompagné et organisé. fexe ba li ngay jëfandikoo jógee ci sa biir réew moo xam ci wàllu mbay la moo xam ci wàllu napp la moo xam ci wàllu sàmm la moo tax programme yi nga xam ne yaa ngi koy doon def ba tey ji lu ci gouvernement bi yokkul dara lu ci wàññeeku bëggoon dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax ndax loolu la président bëgg noonu la ko bëggee et incha allah noonu lañ ko fas yéene continuer mooy nañ ko doon defee. moo am na xew-xew boo xam ni ci la ñu jëm muy tabaski muy doon xew-xew boo xam ni xew-xewu diine la mais ci suñu biir réew aussi moo am nañu ko fi doxalee. ministre bi déjà andiloon na ma circulaire fan yi passé boo xam ni dañ ko tàmm di def bu ñu jëmee ci tabaski bu desee ñaari weer lépp luy ay taxes walla ay jafe-jafe yuy am ci dem beeg dikk bi mu concerné njur bi kooku dañ koy aj circulaire boobu signé naa ko defe naa ni mettre nañ ko en application. am na nag conseil interministériel bu ñu doon waajal wax nañ ma léegi nii këyit yi document yëpp ñëw na fii ci primature kon lu mu yi tardé xam naa bu ma ko gisee tey ci guddi gi walla suba dinaa mën a waxtaan ak service yi ñu woo acteurs yëpp ñu xool nu ñuy defee conseil interministériel boobu ba nga xam ne dogal li ci war dinaa ko mën a présenter président de la République ñu mën ko exécuter pour que li nga xam ni dafa jëm ci wàllu tabaski incha allah ñu fexe ba lépp li nga xam ne daan na fi am lu ci yokkuwul dara. bés bi ñu jagleeloon wàllum liberté de la presse ci àdduna wërngal këpp niki démb lañ ko doon màggal ba tax coordination des associations de presse du Sénégal amal ab panel nag ngir dajale ñëpp ña nga xamante ñi ñoo yëngu ci boobule secteur thème ren bi nag ñu dippee ko restitution à la liberté d'expression ban équilibre la ñu war a am ngir sécurité nationale ak droit de l'information. Abibou Mbaye ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Mansali ak Aline Badara Ndiaye. muy jamono bi nga xamante ni bii ci àdduna bi yëpp ñu ngi màggal li journée internationale liberté de la presse am na journaliste bu Sénégal boo xamante ni bii mi ngi ci kaso bi muy Pape Xon Ndiaye bu groupe Walfadjri am na ñeneen ñaar ñoo xamante ni bii ñu ngi ci contrôle judiciaire muy Babacar Touré bu site d'information Kéwoulo ak Pape Alé Niang bu site Dakar Matin. donte am na ay artu yoo xamante ni bii mi ngi jóge fu nekk ci association yi ci société civile bi ak ci ay kilifa yu bëree bëri teewul ki nga xamante ni bii moo di journaliste bu Walfadjri boobu di chroniqueur ba léegi ñu ngi ko téye ci kaso bi. ki nga xamante ni bii moo di Babacar Touré ñu convoqué ko ci division des investigations criminelles daal di koy teg li ñuy wax contrôle judiciaire. loolu lépp nag. doon ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy seetlu ba moo waral CAP di coordination des associations de presse di wax yëkkati baatam ci kaw ngir li nga xamante ni bii mooy ñu libéré kii di Pape Ndiaye mi suñu confrère ak tamit arrêté dakkal lépp loo xamante ni dafa di ay topp yu ñuy topp kii di Babacar Touré ak Pape Alé Niang ñu ngi woo tamit kilifay réew mi ngir ñu fexe sàmm àq ak yelleef waaye tamit jëmm yi nga xamante ni bii ay professionnels des médias lañ muy képp koo xamante ni taskatu xibaar nga wala nga yëngu ci wàllu média ñu sàmm la ba nga ba sa jëmm mën a ñoŋ. ñu ngi jàpp nag ni lépp loo xamante ni war nañ koo finaliser mu jëm ci wàllu loi rawatina loi bi nga xamante ni bii bépp journaliste mën naa dem jot ay information fu mu ko soxlaa muy li ñuy wax accès à l'information ñu fexe ba loolu tamit
ñu fexe ba ñu xaatim ko voté ko ci lu mu gën a gaaw. ñu ngi woo képp koo xamante ni bii professionnel des médias nga journaliste nga ak loo ci foo ci mënti féete moo xam caméraman wala loo mënti doon di technicien ngir ñu gaaw finaliser li nga xamante ni bii mooy suñu liggéey bi ñu tàmbali ci li jëm ci wàllu assise nationale de la presse. lii moom la waa CAP di woo képp koo xamante ni bii muy góor di jigéen di yëngu ci tasum xibaar ngir ñëpp ànd nekk benn ngir. li nga xamante ni bii mooy suñu àq ak suñu yelleef ñu mën a ànd xeex ba am ci ndam loo xamante ni bii suñu métier mii di tasum xibaar dina jëm ca kanam. ay jafe-jafe am ca groupe La Poste ñu fay wax ay licenciement yenn ci liggéeykat ya nga xamante ne ñoo fa nekk ab désinformation wala ab ñàkk déggoo ci personnel yi waaye nag ki nga xamante ni moo jiite boobule makkaan di Mahamadou Diaité moom mi ngi xam ne nag principe bu njëkk bi rek mooy fexe nan la ñuy def ba jéem a indi ay soppite ci boobule groupe. ndaxte lu toll ci junne ak ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaari liggéeykat ñoo fa war a nekk waaye jamono ji liñ fa gis rek mooy ñeenti junne ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti employés yu toll ci ñooñ nag ñu daal di leen di répartir ci masse salariale bu toll ci ñaar fukki milliards ak juróom-ñetti millions ci suñu xaalis nag chiffre d'affaires bu toll ci fukki milliards ak ñett yu toftal juróom-ñeenti millions. entre atum 2018 ak 2022 moom nag mi ngi xam ne ñaari junne ak juróom-ñaar téeméer ak ñaar fukk ak benn agent ya fa nekk dina leen fexe nu ñu génne ca boobule makkaan moo xam dañ koy jaare ci ay départ négocié wala ay licenciement ñeel wàllu motif économique. yooyu la mbir nag mu ngi ko daal di dëxëñ rek ci li nga xamante ni moo di plan Sénégal émergent ñeel wàllum rationalisation bu groupe La Poste. ci limu liggéeykat ya fa nekk moom mi la di xam ne ba léegi ne loolu dina tax groupe bi di La Poste mën a defaat ay efficacité maanaam fexe ba li nga xamante ne ni moom la ñuy xaar ci moom mu def ko ci ni mu waree boobulee politique nag mu ngi xam ne dina mën a wàññi coût entreprise ba yi toll ci productivité ndaxte at yi nga xamante ne ni moom la ñu weesu rapport bu 2017 jàpp 2021 mu ngi woy na rek boobulee entreprise dafa am lu toll ci yokkute maanaam ci ay charges yu toll ci 19% ba tax masse salariale ba jóge rek ci 27,52 milliards dem ba 32,163 ci milliards ci suñu koppar di ab yokkute rek bu toll ci 30%. 1er mai bi ñu weesu nag di feetu liggéeykat yi njiitu réew mi Macky Sall rek ba mu jotee cahier de doléance yi dafa daal di rek sàkku ci syndicat yi ngir ñu fexe ñoŋal li nga xamante ne ni moo di secteur public bile groupe di La Poste nag at yi ñu weesu yëpp ñu ngi fay nemmeeku ay jafe-jafe. ñu dem ca Ziguinchor foofu lee njiital aéroport international Blaise Diagne Abdoulaye Dièye xelam dal na ca na liggéeyu yeesal aéroport bu Ziguinchor di doxee jamono ji équipe technique ba fa nekk ak seen partenaire di waa Eiffage ñu ngi xam ne fii ak ñetti weer dina noppi yooyu lee liggéey. Ziguinchor nag xam ngeen ne dëkk bu am solo la ci wàllum tourisme Abdoulaye Dièye la ñuy teewlu ay kàddoom suñu micro ndaw ba fa di Mame Ndiaye. dañoo ñëw fii ci aéroport bu Ziguinchor dans le cadre de notre visite xool liggéey bi nga xamante ni moom la ñu dénk entreprise bi nga xamante ni tey ñoo ko war a liggéey ndax ñëpp fa xam nañ ni aéroport bi dañ ko daaneeloon dañ ko bëgg nag remettre à neuf defar ko aéroport bu bees tax te loolu su amee c'est par la volonté du président de la République du chef de l'État bi nga xamante ni dafa am vision ne tey bëgg na aéroport régionaux yëpp ñu mën leen a réhabiliter defaraat leen ba ñu nekk ay aéroport yoo xamante ni dina nekk aux normes par rapport ak li xew ci bitim réew donc bi ñu ñëwee nag fekk nañ fi entreprise yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk liggéey bi ku si mel ni Eiffage xamante ni moom moo war a defaraat piste bi parce que ku wax aéroport wax piste bu baax parce que piste boo xamante day répondre aux normes parce que bëgg nañ sunu aéroport bi nekk aéroport boo xamante ni avion yu mag a mag yi dinañ ñëw di fi wàcc moo tax bi ñu ñëwee ñu insister si waa Eiffage pour que ñu respecter les normes de qualité mais également aussi insister nañ si durée exécution bi moo tax ñoom jox nañ ñu assurance ni fii ak 90 jours dinañ pare la réhabilitation de la piste
participer également aérogare bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ak suñu partenaire bi wax VDN-Tech donc tey ñu ngi si door defar ay fondation yooyu yëpp mais ñoom it jox nañu assurance ne fii ak 45 jours dinañ mën a livrer aérogare bi donc. ñu àddu wax ci coowal suuf la am ca diwaanu Ndar ca village yu mel ni Mar Singo Jéeri ak Kuyel ñoom habitants yooyu la dëkk nag fare ca commune bu Mbane nag dañu taxaw temb rek ne li nga xamante ni moo di taxawal benn entreprise bu Sini Jinja du am ci seen boobule gox ñàkk déggoo sàmmkat ya fale ca boobule zone sylvio-postale moo waral ki yore seen kàddu di monsieur Amath àdduna ci micro Idrissa El Walid Sow. Corrompé par 500 000 300 000 100 hectares wala 8500 hectares sa total 500 000 hectares total. jënd ay terrain yu 100 hectares ak 8500 hectares si ay njëgu 300 ak 500 000 nekkul mbir mu jaar yoon te mbirum jubalang lay gën a niru. waxtaan nañu ak préfet colonel Diouf ak capitaine Kébé ngir mu lijjanti mbir moomee ndaxte du ñu bàyyi kenn jaay suuf ci société bi nga xamante ne moo di Sini Jinja. mbir mi nu mel xewoon na fi ci ancien sous-préfet bu fi nekkoon Ibrahima Ndour da doon sax-saxe terrain ni ko neexee woon ba tax na sax moom am na fi ñetti kër benn kër baa ngi ci forage Ndofane beneen bi nekk ci cité comico ci Noflaay Bambilor. société bii di Sini Jinja bëgg na jël si lu toll ci 8500 hectares ngir tabax li nga xamante ne moo di société boobee waaye dinañ def suñu kéem kàttan ngir lu ni mel du fa amee. waaye ndéeg tànk sous-préfet Ibrahima Ndour a maire Mbane population Mbane. ñu des ci coowal suuf waaye bi la yoon ca bët Saloum réew mi village bu Barat ak bi nga xamante ni ñoo waa Bukot Mankagne ñoom nag ñàkk déggoo moo am seen biir bi la situation nag tax ba maire ba fa di maireu Niaguis yey yàbbi moom nag daal di autosaisir rek maanaam jël ay responsabilité ngir mën a leeral boobule mbir. Victorine Ankedich Ndeye mooy maire bu Niaguis ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Ndiaye. conférence de presse bi fi amoon ci samedi. tey ñu xëy sax gis ñu titré ne population wu Baraf daf may jiiñ complicité ak lu ñuy woowee ay vampire foncier mu baaxoon nag ñu taxaw ci mu baax ñu taxaw ci ndax foo ma weddi tuuma yaakaar naa ni bi may ut commune bi la ma kàddu ga ma wàccee jox ko population bi moom la fas yéene sàmmanteeg ñoom mooy tant que maa ngi maire commune nu Niaguis litige foncier du jóge ci man mu am nag situation bi ñu fi fekk ndax ku dégg Niaguis dégg problème mu litige foncier problème mu suuf ba ñu jëlee commune bi ci 2021 il y avait près de 100 millions plus de 100 millions yu commune bi encaissé woon ci ay frais de bornage ci 2022 bi ñu ne boog man ma ne tant que lii leerul ba ñu xam lan mooy lan naam commune bi soxla na xaalis waaye dinañ ko gestu danañ ko saytu ba tax ci 2022 amul benn 15 frais de bornage bu commune Niaguis encaissé ndax koo signal ordre de recette jox nga ko këyit ñu ne ñun duñu ñëw fekk situation bu jaxasoo ba pare di ci dolli jaxase yoon la nag population bi xëy na yàkkamti waaye liñ ci mën a wax mooy liggéeyu coowu suuf ñu ngi ciy liggéey mais dafa nekk liggéey gi nga xamante ne xëy na defuñu niñ ko defee tey ci conférence de presse. ñi nag naka la ñuy def ba bâtiment yu màgget yi bañ a jël benn bakkanu doomu aadama mooy seen taxawaay di waa protection civile bi nga xamante ni état bu Sénégal moo ko jëmmal ngir rek fépp ci région bu Sénégal li ko waral nag mooy fi nga xamante ni mooy gox bu Parcelles Assainies ñaari nit ñoo fa ñàkk seen bakkan di ay jigéen kenn ki nag ay atam toll woon ci juróom-benn fukk keneen ki ay atam demoon na ba si juróom-ñeent fukk ak juróom. ginnaaw ñaari dal yu daanu ca boobule gox leeral yi ak Ousmane Ba. ñaari soxna yu seeni at toll si juróom benn fukk ak ñeent ak juróom-ñeent fukki at ak ñeent
ñoo ñàkk seen bakkan ca Parcelles Assainies unité 15 gannaaw bu ab dal mabbee ci seen kaw ca premier ak deuxième étage. li ni mel waral ba askan wa fa yeewoo nekk ca tiis ak naqar ñii di sapeur pompier yi nag def nañ seen kéemtulaay kattan ngir mën a wallu ak aar bileb askan. màggetaay ak yàquwaay bi ñu mënoon nemmeeku ca bileb taax wane ne ña fa doon yeewoo nekk suñu woon ci benn kaaraange li ni mel doon li ñu faral di nemmeeku ca Dakar ak banlieue bi. gannaaw ba ñu ko yëgee nag ñii di autorité administrative parcelles yi ñëw nañ ci saasi ngir masawu ak bokk bileb naqar ak seen askan. naqar bi leen waral ba kii di président de la république di Macky Sall newoon ci jamono jooji di jiite lii di conseil des ministres daal di jël ndogal sant kii di Birame Faye nekk ministre auprès du ministre bi ñu dénk kaaraange biir réew mi ak nekkinu askan wi ngir mu mën a saytu li ni mel ak jël bépp ndogal jëmale ci wàllum protection civile ak kaaraange nekkinu askan bi. boobi la xaatim ñu war koo jàllale ca conseil présidentiel ci lu dul yàgg dara. loolu war a wër fukki région ak ñeent yi nekk Sénégal gi yëpp kii di maire Parcelles di Jamil Sané daal di dalal xelum askan wi xamal leen ni des na jël bépp matuwaay ngir ràññee bépp taax ak dëkkuwaay bu màggat ak bu jaarul yoon ba mën a nekk ab danger ci askan wi. si la ñu nemmee ko juróom ñetti téeméeri kër ak dëkkuwaay yu ñu war a daaneel lii de état bi nag xamal na ni dina gunge famille ñaar ñi ñàkk seen bakkan masawu leen bokk ak ñoom yi di seen tiis. tali bi wéy di faat ay bakkan bu ñu sukkandikoo ci agence nationale de sécurité routière lu toll ci ñetti téeméer ak juróom fukki doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci ay l'accident ba amoon ca Sikilo ca route bu Kaffrine lu toll ci ñeent fukki doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan loolu la des ba léegi ci xelu askan wi ak ñenn ci chauffeur yi ñoom sax ñu ngi maasewoo di indi jafe-jafe yi am ca boobule secteur. ñu teewlu seeni kàddu ci micro Assou Balde Emmanuel Sarr. accident yi de man yàgg na maa dawal waaye man chauffeur yi na ma yàlla baal daal waaye njëkkante bi daal ak double yu ñaaw yi daal mooy indi yenn faral accident yi. parce que am na gens yoo xamante ne ni bon dañuy jéggi wala ñuy dox te duñu ànd ak seen xel léegi oto bi su amee ñàkk frein rek day indi pukante yooyu quoi. apprenti ba nga naan ko. waaj sa kan mi ngi sa kanam mu koy dabu ji ba mu ko dabu jee ba jot ko ñuy defante nii di dublante di njëkkante xam nga yooyu itam jaar tëli bi. lépp ci état la parce que état mooy jël ay mesures yoo xam ne nii presque du ko yeggale boo xoolee affaire yu pneu yi ñu doon wax affaire yi bagage yi surcharge yi lépp man jàpp naa ci état la daal parce que man pour man jàpp naa ne am nañ fi ay gendarme ak ay police yoo xam ne nii. oto dalay romb amul feu de stop des fois du am frein des fois du am visite technique di dem dëkk ak dëkk di romb ñaata montage tali bi. tali yi doy na doyul mais franchement parce que bon am na benn affaire boo xamante ne nii bu ñu ko mënoon dolli ñu dolli ko si maanaam tali yi ñu yaatal leen parce que lii ngay gis nii bâtiment bi tournal la woon waaw mais gis nga ni ñu koy def ba fii dafa xat. lépp daal ci corruption bi la corruption bi daal moo nekk fépp parce que man mënu maa comprendre dama si ñëwaat mënu ma comprendre oto boo xam ne ni day jóge presque Dakar di jëm Tamba amul visite technique amul feu de stop romb jóge Dakar ba Tamba kenn arrêté wu ko kenn fourrière wu ko muy dem ba yegg ñëwaat ah mais kooku xam nañ fi problème bi nekk. clients yi itam war nañu chauffeur buy njëkkante ñu ne ko taxawal mu taxaw ñu ne ko wàcc ñu. loolu moom foofu lañ client yi njëkk amee faute ab chauffeur buy njëkkante nee ko taxawal ñëpp wàcc nga delloo leen suñ paas wala moo yóbbu la gendarmerie buñ ko defoon rek léegi accident yi wàññeeku. dinañ ci am responsabilité parce que tamit liggéeyu transport dafa metti surtout ñun domaine bi ñu nekk nii chauffeur yi dañoo sonn ñoo xam ne amuñu heure de supplémentaire 4 heures la ñuy xëy 22 heures 23 heures la ñuy wàcc aussi salaire yi demeewul noonu. nga yor njaboot ñu woo sa jabar feebar na nga xëy bàyyi woo dépense sa kër xam nga xëy feebar war a mën a liggéey si wala sa njaboot feebar aussi yooyu yëpp day daw psychologiquement quoi nga yàpp ay personnes di leen transporter xam nga yooyu yëpp day joué. da ngay am yar boo yoree oto benn première parce que da ngay yëpp ay nit yor bakken code de la route nga respecté ko respecté gendarme yi xam voie bi nga war a jaar
dégg nga ku nekk sa kanam may ko mu dem. leneen ci ay xibaar ñàkk déggoo gi am ci fédération sénégalaise bu basketball nag jeexagul ba léegi ndaxte juróom-benn fan ci weeru mai bi ñu jàpp nag ne moom la ñu war a amal assemblée générale ñu bëri d'accorduñ ci bu ñu. ki nga xamante ne nag moo nekk ca boobule boppu fédération di maître Babacar Ndiaye nekk candidat ci yooyu les élections moom nag jàpp ne boobule assemblée générale war nañ koo amal te di ñaan rek ñu dem ci élection yi nga xamante ne ni yu transparente lay doon 75% ci ay club daal dinañu déposer rek seen dossier de candidature yaatali ak Cheikh Tidiane Thiam. ñàkk amal ndaje mu mag mi waroon am ci juróom-benneelu fan ci weeru mai bi indi na coow lu bari ci biir ñu seq wàllum basket bi dina am bu baax ay càkkuteeg baat ci liy ñëw ak njiit lu ñu war a tànn ngir mu doxal mbootaay gi ëmb wàllum basket bi di kàddu yu dëgg yu maître Babacar Ndiaye mi nga xam ne moo nekkaale ci njiit li te war a bokkaat ci jongante bi ci digg mbooloo mi nga xam ne ñoo war a amal ndajem tànneef yi njiit li fàttali na ay poñ yu am solo jëm ci wàllum démocratie ngir mën a amal ay tànneef yu mucc ayib te jaar yoon ay ñaxtu yu bari dëgmal nañ ko ci tànneef yi war a am ci mbootaay gu ëmb wàllum basket mi ci Sénégal ci loolu am na ñenn ñu bañ bokk ak ñenn ñi daan tàggatoo basket moo xam góor ñi wala jigéen ñi maître Babacar Ndiaye nanguwul loolu moom mi nga xam ne day jaayante ngir xale yu ndaw yi bokk ci tànneefu njiit yi fii ak ñetti fan yu jëm ci ndaje mi kayitu jongantekat yi war a bokk ñi ngi wëy di dox ba léegi juróom-ñaar fukk ak juróom boo jël ci téeméer bu nekk ci club yi jongante ci national 1 bi bokk nañ wante siège njiit gi maître Babacar kese moo bokk gum ci ñi koy dagaan moom sax mi ngi amal ay nemmeeku ci gox-goxaan yi ci biir réew mi samedi bi weesu mi ngi woon ca Thiès dem boobu jural na ko lu tolloog fukk ak ñetti club yu pare ngir taxawu ko ci ndaje mu mag